Assane Ndiaye et son label Bawol Production ña nga jëm arène nationale le dimanche 12 avril 2026 du xam ngeen Assane Ndiaye ak waa Bawol Production amateur yee ko nam ndax lu mu tëgg mu neex mbokk yi armée bu benn barak ndaanan bi moo fa war a jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono bu mu Géejawaay première édition drapeau Serigne Khadim Ngom borom jaaro bi borom baari ndol ndol waa Bawol nee nañu yow la séeréer sépp nee nañu yow la ba muy moom yaa mën ci ndaw ñi mën ci mag ñi waaye mbokk yi Bawol Production du yem foofu ndax caatu Arlem dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambiloo Douglas numéro 2 jàkkaarloo fa ak Milkzo Maffi gi jàkkaarloo fa ak Lo Karim Paquetas dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën Boy Mulop jàkkaarloo fa ak Boy Ket Ndar numéro 2 caatu tunnel dina fa jàkkaarloo ak bébé Oufli Yaroo Baax jàkkaarloo fa ak Lumbumba Mbay Fëgg la dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Rio Anaconda numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Elage sponsor leader mu ne 1xBet mi jàppale lam ETDR établissement Touba Darou Rahman huile Jador boisson originale Ndukuman construction entrée supporter 3000 francs loge beeg feneen foo mën a toog 5000 francs tey Assane Ndiaye moom la amateur yi namoon heure bu tëggee lamb ji neex kon rendez-vous baa ngi noonu le 12 avril ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol Production. jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñu amati mbégte kontaan ba baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa jox la loxo di béggee képp koo xamante ne rek yaa ngi béggee Naar Fall di leen wax ne fu actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko waaye tey yaakaar naa ki ñu toogal min ngeen ko suñu ay kanam écran lépp loo xamante ne information la jëm ci làmb dañ ciy toog waxtaan ceeg moom ñu jëm vers le 5 avril diggante Sa Thiès ak Modou Lo waaye mu am xibaar boo xamante ni dab nañu tey muy xibaar bi nga xamante ni jëm na ci coowal li nga xamante ni mooy coowal Pokola Baldé ñu dégg ko nag comme ni ko doomu aadama yi déggee ñu jot information bi comme ni ko ñëpp jotee ñu tàmm saa bu ñu amee information yi mel noonu dañuy xool ki nga xamante ni moo gën a jege waa kër ga wala moo gën a jege ki nga xamante ni moom la ñuy tudd sekk ceeg moom waxtaan bu ko defee suñu internet xam li nga xamante ni moo xew moo waral ñu jëli tey Abou Sefa fas yéene ci waxtaan ak moom nan la mbir mi demee fan la xewee ak lan moo ci bees loolu dinañ ci waxtaan ak moom waaye lu mënte am rek ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé li nga xamante ni ci luñ koy dégg yàlla bu mu nekk loo xamante ni lu mu taq la yàlla na ci nekk loo xamante ni bokk ci mu génn ci delluwaat ki nga xamante ni ñooy ay njabootam ci barkeenante bi di def lu bàyyi rek Abou Sefa mu nuyoo ñu dugg moo ci waxtaan bi Sefa borom garbu kàttan yi nuyu naa la ziar. Naar Fall ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare di la ñaanal jàmm ak salaam di ko ñaan ci réew mi di ko ñaanal ñëpp rek vraiment di ñaan yàlla def wàcce ay xéwal ci réew mi yàlla defal ñu tawféex yàlla suñu borom jéggal bépp bay dawlu ñu ne ci hôpital yàlla suñu borom fëgg seen i bopp ñi nga xam ne càbbi nga fi di ginnaaw yàlla suñu borom génne leen ci bañ cee delluwaat voilà di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp vraiment di comme li nga wax léegi rek Abou Sefa borom garabu kattan yi borom garabu impuissance sexuelle yi mooy góor ñi am dañuy gaaw a daanu wala góor ñi amee jafe-jafe ndoxu man yu sperme bu faible wala ñi nga xam ne dañ fooy seen bopp di masturbé wu wala mu dem ba dawal seen awra wala ba seen awra duggaat vraiment am nañ ci ay solution ñi nga xamante ne dañ ko judduwaale vraiment amuñu ci solution mun nañ la nag jox garab nga naan nga yëg sa bopp léegi su paree mu mel ni melatoon mais nag pour ñi nga xamante ne dañ na dab ay feebar bi ñoo ko def lu ci mel ni hémorroïde ndoxum siti yaa ngi comprendre ak yeneen feebar yoo xamante ne ñoo koy dab nit ki boo ñu waxee expliqué ñu sa jàngoro buñ ci amee incha allah bi saafara dañ ci waxtaan ak yow fekkee nag koo xamante dafa amee ay feebar ay drépano yooyu da ngay dem seeti médecin yaa ngi comprendre yooyu mënuñu ko faj ñu amee drépano au souvent dañuy am problème mu impuissance sexuelle ñu amee ay prostate am nañ ñu koy faj waaw prostate dañ koy faj mais bu fekkee dafa dem ba am góom mënuñu ko faj bu infecté yaa ngi comprendre ku ci bëgg dafa ñuy woo 77 745 32 31 ci 77 745 32 31 Naar Fall. macha allah am na solo ñu dugg ci li nga xamante rek mooy actualité waaye laataa ñuy wax ci coow li nga xamante ne am na ci Pokola Baldé ñu ko ciy dégg xamuñu dëgg la am déet dañuy dugg tuuti ci li nga xamante ni mooy actualité mais li ma gën a naqari moom ba metti ma mooy Abou Sefa Badou Tabaski biir ñëw du lekk yàpp parce que jot nañ ay information ni ba ko
Sa Touba dooree bëñam dafa wadd. dégg naa ñu ne Sa Touba mu ngi wax ci benn laa dégg ñu ne Sa Touba ne bi mu dóoree Abou Sefa ay bëñam dafa wadd man de sama bëñ a ngi nii dara manqué wut de borom bëñ bu wadd moom yaa ngi dégg man sama bëñ a ngi nii tal dara manqué wut 30 ma xool. Sa Touba dégg naa mu wax nag waaw. naan Sa Touba dafa def mal communication dafa def y a 2 versions Sa Touba bi affaire bi amee ci guddi gi woo la téléphone waaw non moom ne ma def naa. nee na def naa erreur xam ne man seen Abou Sefa te wala ay nit man jégal naa ko su xol bu sedd bi yaa ngi comprendre mais dama dégg ci ay comme mu def naan ay bisu Moodu su ma nit buggee woon dara sax daf may jëlal sama bakkan day jël ma rayanteeg yow non Sa Touba man dama rayanteeg yow de ndax làmb damay rayanteeg yow affaire àdduna yi lii di jeex moom loolu ay millions moom ak i mbokkam ñoo koy lekk yaa ngi dégg làmb mun nañ ñëw ñu làmb ji yaa ngi comprendre su jeexee jeex na man làmb jarul ma rente kenn jarul ma yóbbu fenn nit ci ay kaañ dem fii ak fii c'est pas normal loolu ak làmb ñoo ànd yaa ngi comprendre parce que làmb la nee leen julli wut wóoru mbiru ceddo la demul église demul jàkka demul fenn yaa ngi comprendre nañ ko rafetal mu rafet moo gën muy ñaaw ëllëg bu ñu gisantee ku nekk am problème may xoolee sa morom yaa ngi comprendre maa ngi dégg Sa Touba Modou Lo jarul ma sax naan damay xeex ak nit loolu waxul sax Modou Lo mais mbër jarul ma lool yaa ngi comprendre li ma war sama diggante su may athlète dama koy def mooy défendre sama intérêt mbër yaa ngi comprendre jamono ji dafa am nit ñoo xamante ne comme yaa ay nit ñoo xamante ne man mënu ma comprendre sax seen façon parce que ñun dañuy xaste dafa am ñuy xaste. waaw ñun dañuy xaste laataa ñu dugg ci xaste beeg yooyu tey ba nga yëgee ni Sa Touba def na vidéo ni Abou Sefa ba nga ko dóoree bëñ bi dafa wadd yow da nga dégg ñox la ko wala da nga gis vidéo bi nga xam. man am na ñu ma ko wax ñu bari na ne Sa Touba bi ñu dóoree sa bëñ dafa wadd yaa ngi dégg mu gis naa sax bi ko alburax jëlee lu mel noonu muy saa souligné yu mel noonu man pour man comme dafa tayu ko moom moo ne tayu ko woo na la tayu ma ko te woo na ñeneen ak ñeneen ne tayu ko comme tayu ko man nee naa jéggal naa ko ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak sëriñ waaw jëttuñu ci débat ak sëriñ Tuubaa bi ñu yàlla suñu borom booleel yaa ngi dégg lamb ji bu fekkee ampleur ak coow rek am na koo pare parce que man ak Sa Touba def nañ loolu dañoo dem ba foo tourné jamono ji ci dëkk bi Abou Sefa Sa Touba Abou Sefa Sa Touba internet bi foo dugg Abou Sefa Sa Touba kon donc moom rempli na contrat moo lu man rempli na contrat Sa Thiès yaa ngi comprendre mais bu jeexee rek jeex na comme teyoo ko amul problème man Sa Touba sañ ko tey jàkkaar ma def may dóor ko billaay wallaay tallaay mais bu ko defaatee nag parce que am na yeneen xew-xew yu war a am. arène nationale léegi ñëpp xewoon tey ngeen dajawaat arène nationale la 4 avril. non ñoom duñ ñëw. duñ ñëw man xam naa li ma la wax nii baax ñoom duñ ñëw. les autres jours duñ ñëw billaay wallaay duñ ñëw. 21 millions Fallou Ndiaye buñ ñëwee suba la Sa Thiès Modou Lo ñu am occasion bu mel noonu mën a def li ñuy def dara duñ ñëw. barke sëñ Tuubaa duñ ñëw ci làmb ji. lu am fort ak duñ ñëw. nee na moom arène bi wala. non moomuñu arène bi ñoom duñu ñëw xam naa li ma la wax nii duñu ñëw. te et puis ñoom làmb la. ñi nga làmb. nar faal làmb yi dañ ci xam lu bari te ñoom xamuñu ko. yéen ñi waaw ñoom sax nañu xoolaat seen biir staff foofu. yaa ngi diaboliser nag. Naar Fall non nga bëgg a jaxase seen xel am. Naar Fall. ba ñuy dem signature ba bu jël ba Modou Lo sël moo biir këram. nañu xool ku ko jox Modou Lo kan la. la bu jeexee diggante bari na yàqu. parce que sëñ bi waaw diggante bari na yàqu. tey 4 avril man damay taxaw foofu. bu 4 avril Sa Touba ñëwaat ci arène bi. ngeen dajawaat ci géew mu def la nam la defoon boobaa la mooy xew. bu defee li mu defoon ma def la ma defoon. bu la dóoraatee comme nam la dóoree bu ma Sa Touba bu ñëwee ci arène bi def li mu defoon man ma wàcc suuf def la ma defoon. mais bi fa di nga jël sa garde. xaw ma de la ma defoon. bu ñëwee dafa defaat. boobaa luy xew. boobaa man moom gëm naa incha allah parce que dañuy yóbbu ci yoon daf ñuy jël si yóbbu ñu. parce que fa yëpp gis naa ngay jàng box di waajal la 4 avril yaa ngi waaj le 5 avril mais yow yaa ngi waaj le 4 avril. xam nga yëpp yaa ngi jàng box. lamb ji dafa am ñoom lu bari lu ñu ci xam te ñoom xamuñu ko. yéen ñi. jege ñaale mbër mi dañoo am ay gel gi jaay fii ñu doxaane. li mu moo ko def dañuy ñëw dugg influence suñu gel. barke Seydina Muhammad. barke Seydina Muhammad sarax bu moo doon génn sax ñoom dañu naan moo doon génn koy sarax bi yegg bi. lay wax ni barke Seydina Tuubaa lu ma leen mel lu ndaw la lu ma leen dikk rek la. am na ñu ànd ak ñoom la woo barke yi leen di am bii daay wala dañuy am gel bi ñu doxaan ci jaay fi. Allah lu ñuy def soo ko war ko gel
ñun xam nañ lépp dañuy ay jege ñaari Modou Lo ñu ko jege. ñooy dox mystique ñooy xëpp ñooy def lépp. barke sëñ Tuubaa ñoom lu ñu def soo ba ngoon jot ñun xam nañ ko mais loolu nag du làmb xam nga lan mooy làmb ji mooy sa mbër mu wér ànd ak confiance tranquille xel mu dal ñëw ci biir géej gi wane fulla ak fayda c'est ça le problème yii yëpp ay jotee ay bataille la ak yeneen détail la ñun état lañ ñun làmb état lañ ci état géejawaay c'est le bing bang géejawaay c'est la bing bang géejawaay mooy force. roi des arènes bi nekk géej. parcelle déggoo li ñu wax xanaa déggoo li Gabi way. Gabi déggoo way bu bees bu fekkee Sa Thiès. Sa Thiès dina daan Modou Lo booy naan kooku mooy Gabi doomu géejawaay. di yem ci ay way. yaa ngi dégg Nar Fall lamb ji ñun dañ ko bëgg ci suñu lamb la. di wax ne ñoom Serigne Modou Lo yi ñoom dañuy diaboliser rek. ñoom ñooy yàlla ñoom lan la ñuy wax Serigne Modou Lo yi ñoom ñoo seetaan combat ba combat bi jeex. maa ngi gis ay siika mbay ñu doon xëppee ay gàllaaj def seen bopp ay sëriñ di wër di fen rek di wax di duul di dajale di lekk daggal ma loolu di lekk xaalis bu ko dagg boo ko daggee moom dootuma jëlee ci dañuy fen naan fan macha allah ñu gën a nekk trian barki sëriñ Tuubaa mooy maaraay yooyu di maaraay yooyu ma gis ñoo gën a dëng ci àdduna bëgg nañ daggal ma loolu bëgg nañ kër yi seet am na ci ko xamante ne aseg naa am na appartement bu ma ko fekkoon mu fay doxal benn gel ci sëriñ yooyu moo gën a bëgg jigéen lu nooy fu mu gis lu nooy mu nga fa man damay taxawaalu damay des ci town bi am na ñoo xamante ne te nañ 2 fois appartement man ak moom mu naa ma suturaama di ma bokkal ay 10 000 francs yaa ngi comprendre loolu def ci appartement yi waaye man may jëlee ni man damaa woote dara man town bii nii man damay daw de day mbooli rek man damaa woote tous maanaam ñoom yooyu ñuy wax noonu maanaam du diaboliser ñun dañ koo téye pat tëdd macha allah yaa ngi comprendre mais loolu ak làmb yaa rien à voir am na ci ñoo xamante ne sax seen i jabar ñu ngi wër dëgg di jaay ay ndox ngan lan yéen ay siwo ndox di jaay am na ñu fi takkoon ay jabar wala sëy daa tas am na xam ne dem naa ba benn dëkk fekk fa jabar muy jaay nag man la jabar biw man la déedéet non yaa jël jabar biw ma ko lay def fii ma seen waa jooju wax rek nañu arrêté loolu nañu arrêté wax yi quoi xam nga ñun li ñu xam bari na am na solo abu li ñu xam bari na abu te ay xale lañu te lamb daf ñoo yaakaar ñun bëgguñoo wax luy déstabiliser benn doomu aadama xam nga bëgguma di wax lu ñaaw man ñëpp xamee mooy àdduna ñëpp xam nañu Abou Sefa di wax kat lu ñaaw yaa ngi dégg entre man ak Sa Touba li ma waxoon gars rek laa waxaat su ma waay la su ma nit la man de loolu laa ko jàppee sama xarit laa ko jàppee te man gën naa loolu ma jàppee taalibe Serigne Touba taalibe Serigne Touba la yaa ngi dégg mais nag bu lamb jotee ku ne day toog sa koñ nga lamb sa lamb yaa ngi comprendre di ñaanal Sa Thiès ndam lu seddu guy ndam lu ànd ak barke ndam lu am ànd ak yàlla na ko yàlla may ndam lu amul benn coono ci lamb ji di wax ne ñoom nee nañ amul sëriñ bu mun a seet loolu moom nee nañ amul benn sëriñ bu mun a ngeen bu Sa Thiès ba ñoom duñ ko daan ñoom la ñu wax ñoom fi ne ñu ngi jëfru de nee nañ amul sëriñ bu mun a ngeen bu Sa Thiès ba duñ daan Sa Thiès ñu la tëwaat ñu ne muy borom fas wala borom xaatim ñu am gëmuñu amul kenn ba du tee moo doon dóor Sa Thiès bu daanu neen dañuy humilier Sa Thiès ci biir géew bi ay sëriñu moo doon ñoo wax loolu voilà ñun nag dañuy ñaan képp koo xamante ni ci àdduna bi nga ne ñu ngi lay woo ci combat Sa Thiès bi ngay fan ci Double Less wala Falaye Balde wala Fodé Doussba ba ci Balla Gaye 2 ba ci Ama Balde ba ci Sa Thiès ñu ngi lay woo ci combat bi nga ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam lu seddu guy moo xam loo mën muy saalaali muy waalaali muy fas nga mën muy jat nga mën ñu ngi lay woo ci làmb ji xeebuñu si kenn xeebuñu kenn yëmuñu kenn làmb ji dañoo sonn dañoo tàyyi ci làmb ji xam nga dañu sonn ci làmb ji maanaam lépp lu ñu am sacrifice nañ ko jox ko Sa Thiès làmb ji dafa nekk làmb tamit làmb ju ñu bëgg la ñii bu seen pexe jubee sëriñ jot ñaan ci réew mi barki sëriñ Bamba te xamuñu dara ay dóorkat lañu ñii bu seen pexe jubee yéen sëriñ si yàlla dénk kurus yàlla dénk leen ñaan kenn dootu leen ñaan loolu ci àdduna dañaa mënoo leen dañ ñaan ñii ñooy yàlla yi ñoo yor ndam te fekk na ci ay pexe lañ toog ay dóorkat lañu ñoom ñëpp macha allah sëriñ bi ay sëriñ bi ñëw ba futti di doon di ay kurpeñ
sëriñ bi dem bu fukki sëriñ bi dem bu ana baatin am na solo sëriñ kay bu nga mosaan tooñ nga yor sa kurus duma nit ki si baatin mais ñu tooñ la ngay sumeeku des na yéen a futteeku nag ñu ne ñoom sumeeku yi commencé gu dee lamb ji démarré lamb ji fi mu ne démarré na macha allah lamb ji ñu ngi lamb nii am na solo beneen bi fi sa yaram di tàngee ci lamb jooju fa laa lay daggee am ndax dañoo xoj daam ku ma bëgg a nuyu tuuti kalla suñu xarit la heure moo ñëw suñu diggante ak moom muy Cheikh Waalo bi demoon ñu naan entraînement Sa Thiès naar faal Cheikh Waalo suñu xarit la yàlla suñu borom la bu boolee ay nit bañ ak lamiñ ñoo dëkk heure du weesu yaa ngi comprendre dafa sonnoon ci combat Sa Thiès ak Zarko suñu waay la bu heure amee am na jeex na Cheikh Waalo nee naa la yow bokkoo ak ñii ci internet bi yow doo dóor kat man xam naa ko mooy borom code yi waaw ku mun football la naar faal Cheikh Waalo ku yàlla may ci wàllu ñaan la ci football barke Serigne Fall gisuma ko dàq ñaan ci affaire football xëccoo am na beneen bis billaahi wallahi taala maa ko boole ak nit ci wàllum nopp mu ne ko booy ñëw nga jëndaale bëy bu jigéen boo ñëwee ma defal la ci nopp nga dem te waa jooju am na résultat gis na kon loolu nit da ngay seetal nit ki même donc tam même di nga àdduna naka man a yow même bu ñu rayante woon bu ma toogee xam naa lu baax ci yow loo xam dund nañ ko man ak yow ci àdduna for dama koy seede parce que ku la ëkkaana mu nit bakkan bu ñam dund di nga ñam dee te nit donc lañ lay rey dañuy wax dëgg wala parce que ku naf si saykatil mawt yaa ngi dégg àdduna amul solo lii yëpp mbiru àdduna la fii la yem demul fenn ci àdduna nañu fexe ba bis bu ñu malaaka yi wëree bu ñu laajee yii nii nañu ñu mun koo tontu buñ dugal dara ci xol yi Alaaji Sa Touba ku baax la suma waay la suma xarit raayal ma ko damay làmb ak ñoom dañuy làmb ak ñoom Sa Touba yow bu làmb ji jeexee dinaa la seet si mais fi mu ne nii nag moom comme làmb ji jeexagul waaw dégg nga ma fii nag fii nag di ko nàmp la fii Badou fii la Sa Touba doon ko bañ barke Sëñ Tuubaa ndigal kaw ñu la méttee fan yi xoolal li fi dellu fii seen mbéy gi ma toog naa di gis ay picc mais géejawaay temps yi mooy loolu am na solo ñu dugg ci li nga xamante ni mooy coow li nga xamante ni tey moo lëmbee réseaux sociaux yi muy coow li nga xamante ni dégg nañ ko ci suñu waa ji muy Pokola Balde xamuñu nag nu coow li demee moo waral tey ñu gën a sax bëgg a waxtaan ak yow ndax bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo gën a jege Pokola Balde tey coow li ñu dégg ko coow li na nga ko déggee ak nan la dem naa fa barki démb xaw ma barkaawaat démb doon ko expliqué naan ko dama bëgg bës joxe ci combat Canada yi est-ce que ab tega pour bëri nii mu ne ma waaw bëgg naa bës jox ma ci gay mu ne ko amul problème dinaa ci xool ñu ci defee démarche pour bës joxe ci combat yi dama yow tey gis réseaux sociaux yi amee Pokola am na si ñoo xam ne sax dañoo joxe ay fausses information ñu ne Pokola dafa rey nit am na gis naa am bind loolu ma ne waaw Pokola mu rey nit lii lan la ma xool gis ñu def rip rek ma ne waaw rip bi Pokola daal moo ko dal ma ne bàyyi ba ma pare man dinaa xool lu ma def xam ci dara ma woo Pokola jotuma ko bi ma ñëwee fii léegi ci yow ñu toog ba sax ma gis vidéo yi man la booy am na lu dal Pokola di suba léegi ñu ma sollicité vidéo yi xaaral ma woote ci laa jëlee sama téléphone ma woo Jules Balde bi ma wooyee Jules ne ma dafa am benn xaritam bu ñu rey Pokola ma ne ko ok comme lu ñu jot ci information que Pokola dafa am benn xaritam bu mu àndaloon xaw ma fan la xaw ma ay ñaag lañu wax xaw ma fan la am na fu ñu àndoon dina xaritam bi moo doon jàppante comme ci li ñu jot a dégg li ma expliqué xaw ma dañ koo dóor mool après bi gën a ci boobu ci la ñàkk peut-être bakkanam booy Pokola àndaloon na rey waaw la ñu rey après gendarmerie téye ko parce que nag boo àndee ak nit nag mu ñàkk bakkanam il faut gendarmerie téye la nag def entendre la def liggéey def enquête yàlla bu mu ci tax yàlla bu mu ci laale xaritam boobu ñàkk ci bakkanam yàlla ko yaa yërëm xarit ko àjjana yàlla na yàlla woyofal suuf ci kawam di wax ne ndaw ñi nañ moytu jamono jii naan réew mi jaxasoo na seen ndaw ñi nañ moytu Pokola ku war a moytu la ci àdduna ci fiyam Pokola ku war a moytu la naan fa gisee sama xol na xarit waaw ku war a moytu la coono ñu nekk yëpp parce que moo ñu ko gën a teg parce que tey neexul na quoi sa njaboot saa boo toogee ñaan def na lii waa lii xam nga mën a tout le temps may jooy na Ama ñibbisi te bu Ama ñibbisee nag jël jarbaatam dëkk ak ñoom benn kër uuf pooy yi àdduna imagine Pikine ba ñàkk sori na ci mbër mu feebar ñu war koo téye encadré ko war koo yor
il faut Ama ñëw Ama këram gi nekk fii Lac Rose pare na jël booy jël Jacob Babacar Balde Pakola na jël njaboot gi dem ànd ak xale yi tëju fa ni seen bopp entraînement ñëw toog loolu mooy avantage su xale yi ci làmb ji naar fi mu ne nii tey bii ma déggee lii sama xel dafa dem ci sama yaay def Kumba Balde loolu laa njëkk xalaat heure bii bu lii musa am teg man lay appel bi man lay njëkk Pako de lii moo ko dal léegi tey mu ngi ci suuf maa ngi ci kaw mu ngi ci dëgg dinaa dem saytu ji ko nag waaw parce que maa fi Zil Balde moo fi Kumba Balde moo fi lépp mais man tamit nag maa fi Kumba Balde dinaa dem saytu ji dinaa ko taxawu ci xool waaw yàlla bu mu nekk moom yàlla bala ngay egg ñu libéré ko tamit li ñuy xalaat yàlla bu mu ci taqee yàlla bu mu ci laale comme xaritam la àndaloon li daal koy dal loolu mbir yàlla suñu borom la tey bañ la yëgalee affaire bi teg wala bu nga ko gisee ci TikTok bi teg la moo njëkk a ñëw sax waaye dama am lu ma métti naar dama am lu ma naqari naar dama waxul rek mais ak ma am lu ma naqari tey bu mu daan am problème yu mel nii yaayam moo ko daan taxaw Kumba Balde tey Kumba Balde nekk fi naar dama am lu ma métti de je te le jure dama am lu ma métti sama njaboot waaw non jooy ma wallaay dama am lu ma naqari rek dama am lu ma naqari ci am nga lu ci lu bari Amar fa ñëw taxaw booy naar faal waxul dëgg wax leneen amaat dem nga tukki ñëwal ñu bisir nga taxaw njaboot gi ngir yàlla ak yonent bi na ñëw toppatoo combat yi waaw Amar fa ñëw jël avance instant yi nii na ñëw taxaw njaboot gi naar faal dama ne xam naa ko parce que vraiment dafa métti xam nga Zil jàmbaar la waaw Zil jàmbaar la Kumba dafa daw ba dee barke Serigne Touba dafa sonn xam nga dafa sonn ci laay fam sonn ci àdduna bi quoi ñun ñii c'est la même chose dañoo sonn quoi mais instant yi ak combat Sa Thiès bi xam nga man maa ngi ci pression boobu ak nga indi ma tamit problème bi ma la dee bu yàggee sax man dama comprendre sama bopp sax xam nga te combat Sa Thiès bi naa dama si sonn combat Sa Thiès bi gëj naa sonnee nii ci làmb coono gi ma daj nii yàlla ma ko yàlla fay ndax gëj naa sonnee nii ci làmb gëj naa dundee nii làmb c'est que saa dafa wax ay kàddu yu ma tuuse quoi billaahi Sa Thiès dafa am ay yóbbante yi am solo yu yóbbante ci man bërki dem gis naa ko ñu ne ko dóor yi abu Sa Touba dóor ab mu ne maa ko koy fay dafa toog naqari na ko waaw naqari na ko dafa toog ci ay mu leen billaahi combat abu seet mu ne moom laa koy bëree voilà te et puis du balees dafa am lu ñu waxoon loo xamante ne nii ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si dëgg mooy du balees sama maam faalay yow mos a ñëw combat Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye 2 bi ñuy dem du balees boo faalay ne ko sa doom ji de mu ngi bëre ji yow làmb ji sa làmb la juróom billaahi wallaahi man ak faalay ñoo ànd ci tacti bi ba démb jóg image bi ñu ko seetloo tuuti bi paa bi génnee fàlle yi takkal ko Balla Gaye fii ak fii billaahi wallaahi xam-xam boobu fàlle jox na ma macha allah barke yonenti yàlla Muhammad xam-xam boobu yàlla xam na ne jox na ma ko macha allah te loolu incha allah dinaa ko rendre hommage defal ko Sa Thiès am na solo dinaa ko takkal Sa Thiès si tànk bi ak ci loxo bi ak ci baat bi am na solo waaw loolu moom dinaa ko defal Sa Thiès incha allah rabbi te Naar Fall am naa yaakaar bu rëy maa ngi nuyu sérif yëpp nag waa soirée Kounda yi mooy soose soirée Kounda yi ñu ngi leen di nuyu baax macha allah di nuyu waa Jaabi Kounda maa ngi nuyu fépp fu doomu Casamance ne maa ngi nuyu Casamance bi yëpp macha allah di nuyu sérifu Casamance yëpp nag sérif yi ñi sant Aydara yëpp maa ngi leen nuyu maa ngi leen nuyu maa ngi leen woo ci combat bi sama papa Liir Jaan sonn na ndeysaan jóora ba desatu rongoñ xam rek arrêté jooy yi nag waaw ay nit bu ñu taxee dañu leen liggéey dañuy yàq Sa Thiès dañ koy humilier dañ koy dóor ba gaañ ko dafa foo parce que ay sëriñ yi mu boos toog ci internet bi def ay sacrifice di tuur i deret pour lan pour gàllankoor Sa Thiès ci làmbu ji mais Naar Fall ñun ñoo yor jooy ñoo yor woote wàllu macha allah ñu ngi ci woo di ci woo Guinée Bissau Casamance Kolda Vélingara ñu ngi ci woo fu doomu soose ne pël joola ñu defaat émission nga woñ ci waaw ñu ngi ci woo ñëpp xaaral kontaan nañ suba kontaan fi waaw même tuuti su ma wooyee pël fekk ma dugg Fuuta Fuuta Tooro ku jàll mes waaw maa ngi woo jolof yëpp nag ci làmb ji di woo dëkku jale messi bi di woo di dugg ay ndulumaa ji fu neex di leen woo di woo ay waa ndulumaa ji Dembélé waa Xoore Fonde di woo waa Okki Jawe
xam nga di woo fi déew mu tukulóor ne rek ci Fuuta Tooro gi di ci woo ci mel ne Ceerno Sama Ceerno Modi Diallo ñu leen ci woo baax baax Ceerno Mama Lamine Dem minen ɓiɓɓe fulɓe minen noddama o combat darana amen minen noddama hen buy minen noddama hen kala alpha jo ɗo woni e nder leydi he jarama mbo Ceerno Lamine Dem fili alpha ya minen noddama hen o combat ñagona sakis ala karum dam a jarama Nar Fall di woo ñëpp vraiment di kontaan Nar Fall di kontaan bu baax a baax suma waay nga di kontaane Badou di jégalu tamit nag ñëpp nag di xam nga di wax supporter Sa Thiès yi pression bi bari na ndeysaan mais nañ gën nañ dundee yaakaar rek waaw li ñëw mooy dàq voilà ñi bëgg ci garab gi nag numéro baa ngi noonu muy 77 745 32 31 77 745 32 31 jërëjëf am na solo jërëjëf Badou